أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي جلدني gannaaw bi ñu santé yalla bi nga xamné moye yo sant di julli ci gën gi mbindef bi sunu sang di sunu njit di sunu royu way di sunu soppé sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu jullit ak mbokkom muy jamm ak yermande ak barké yalla ko yalla def ci bëpp jullit gannaaw lolu mbokk yi ñu del ci war rek di len lahé wat bir ci sunu mbirum diiné tay ñu fass yene lahanté wat bir ci bis bu tedd bi ñukoy tuddé yowul juma ngénélu bis bi ak ngénélu julli ak juma ci liñ fass yene waxtaan ak yeen masha Allah di ñaan yalla yalla ñu yalla dimbalé lepp luñ ci wax rek mu nekk luy jëriñ té lepp nekk lu yalla gërëm subhanahu wa ta'ala bokki yowul juma bis bu tedd la bis la bu bari ngeenel bis la bo xamné bepp julli bu kallaf war nga ko fonku war nga ko bayyi xel bu baax ndax njëriñ yi fi nekk ndax bis bobu mbokki min yowul juma moy khayrul ayyam wala moy sayyidul ayyam bis yi gën ci bis yi la waye moy sang bis yi mbokk yi muy yowul juma muy bis bo xamni sunu borom subhanahu wa ta'ala def ko muy bis bu ñuy def lu ñu tuddé salatul jamaa giñ ci def muy yowul juma gogu dajé julli aljuma muy julli gu am solo go xamni mbokk yi képp mu nekk mu kallaf ta amo benn ngant ci ngant sharia yi la téré julli mbokk yi bis bobu dang ko wara julli nga xamne ne ko jam wala ko xamne jigen la wala xale wala ku febar nga xamne ñooñu nga xamne jullit aljuma nekul ci ñoom farata kep ko xamne nak mu kallaf nga te yi ben nekul ci yow te julli war la mbokki julli gogu nang ko fonko nang ko baye xel yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ci alquran ne ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'aw ila dhikrillah وَزَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ muni mbokk yeen ñi gëm yalla suñu oté bisu aljuma julli juma moy noddu bu mujju bobu ñuy noddu di wanane imam ñew na tew na pour khutba muni képp ko xamni dégg nga noddu gogu ta mbokk yi ngant yi nga xamni moy ngant sharia yi nekkul ci yow julli war la muni na nga dem ku yeki na nga jëm ci julli goga jëm ci tuddu yalla gogu ndax julli gogu neena mo gën lu ñuy tuddé njaay ak ñënd mo gën liggéey lepp loy def rek mbokk yi waxtu wowo su joté amo benn ngant ci ngant sharia yi da ngay julli di mu kallaf mbokk yi muy nga bayyi loolu dem kuy di julli koku lepp loy liggéey bu ñu noddé noddu gogu di wone né imam ñew na ñu ngi taxawal pour khutba bepp liggéey bo nekkat rek liggéey ba haram la mbokk yi kon nañ bayyi xel lool kon yowul jumaa yi nonu wa yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ne kep ko xamni yowmul aljuma jotna amo ben ngant ñu oté juma ji nga baña dem kuyigi ha muy na nga baye xel ne ya dinañ la bolé ci ñi nga xamne munafiqun lañ ci ñi nga xamne ay ghafilin lañ ñu doyati lañ ñu ñuy foyé julli kep ko xamni julli yaangi foyé aljuma yonenti bi waxat ci benen na al jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba 'abdun mamlukun aw imra'atin aw sabiyyin aw maridin muni al juma dafa war ak xala go xamni bepp mu kallaf julit dafa war nga dem julli ji ko ludul ñenti ñi ko xamni jam nga go xamni yaangi ci sa loxo kilifa mayula amo
buntu fo demé julli ji yaangi ci lay loxo aw wala jigen du farata ci mom mu dem julli ji aljuma wala sabi wala xalé du farata ci mom mu dem julli ji aljuma wala marit wala ku febar ñi nga xamna am na ngant waye bu fekke na bokko ci ñi nga baña dem julli ji aljuma mom lay wax la yantahi yanna aqwamun an wad'ihimul juma'ati aw la yahtamanna Allahu ala qulubihim summa la yakunanna min al-ghafilin muni bepp mbolo mo xamni ñu ngi bayyi julli gi aljuma ta amuñu benn ngant aljuma jot nga baña dem gi julli gi aljuma ta ngay julli dem kalaf muni nga bayyi aljuma luddul rek yalla dina mujjé tecc sa xol bobu yalla dootu ci nek lu bax dootu ci nek ta neena da nga bokku ci ñinga xamne ñoy way doye di ñinga xamne nek ñu bax kon mbokki nañ bayyi xel aljuma gogu mu julli gu am solo ñu bëgg ko ñu julli ñi di dajé fenn gisenté wat semaine bu ne ñu dajé ben place safu hanté kenn ku ne gis sa morom la hanté wat bir ciofel gi gëna am seen digënté kenn ku ne waxtaan ak sa morom ñu xam li nga xamne mo xew ci semaine bi ci bir julit ñi kenn ku ne xam ni nga mëna dimbalé sa mbokk julit imam bi am ñu waxtaan ak nit ñi dello nit ñi ci yalla lolu dem julli ñu bëpp imam yi warat nit ñi dello wat leen ci yalla lahé leen bir jangalat leen seen islam julit ñi gisante gëna sopanté gëna jappanté mbokk li bokku na li tax ñu ut aljuma ngir bolo bi mbolo mi benno bi dajé ji lolu day gëna yok islam day may islam tole kon mbokk yi li bokku na li tax ñu faratal aljuma kon ñu bayyi ko xel bis la bo xamni nak yowul juma yowmun fadil la bis bu tedd la wa bis bu tedd la waye azim bu mag la mo yowul juma wa min khayri ayyamid dunya aljuma ci bis yi gën ci adina ci la aljuma ndax yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith ne fi yowul juma khayru yawmin tala'at alayhi ash-shams yawm al-jumu'ah bis yi nga xamne ci bis adina yi nga xamne jant dana fenk ci bis yi bis yi ci gën moy bisu aljuma ndax fihi khuliqa adam bisu aljuma ci liñ bind adama alayhi salam wa fihi udqila ila al-janna bisu aljuma lañ dugal ajja ajjana adama ajjana way wa fihi ukhrija minha kero bi mi genn aljuma al ajjana da yalla diko genn fa bisu aljuma la momit bokki la yalla deflu muni wala taqumu sa'ata illa fi yawm aljuma bisu al-akhiratu taxaw muy sa'a yawm al-qiyam ludo ci bisu aljuma ci lay taxaw kon mbokki bis bu tedd la bis bu mag la kon nañ ko bayyi xel mbokki diko selal diko préparer bayyi xel ne sinu borom def na lu bari ci bir bis bo mbokki ba amna mbir yo xamne dañ ko bëgg ci bisu aljuma kenn ku di diko bayyi xel diko def ñu ñu tuddé ertissal sangu comme ni ñu sango jahaba bisu aljuma bu jot sopu nañ ci bepp mukallaf nga xamné nga sango ni ngay sango jahaba bisu aljuma bala ngay julli ki kon nañ ko bayyi xel yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muqtalib muni sango aljuma dafa war ci bepp ko xamné da nga genta moy mukallaf kon nañ ko bayyi xel ngay préparer bisu aljuma nga sangu sangu ni ngay sango sangu janaba dem julli ji mbokki demé ci borom xam xam yi dañuy bëgg sax na bo xasse sangu ba paré digënté bo bu guti nga def fa dara ay lek ak leneen yépp ñu bëgg rek bo li hé nga dem julli ji sa dem juma ci bëgg nañ ci bisu aljuma lu ñu tuddé lubsu nazifu siyab nga sol yéré bi gëna rafet ci sa yéré wala yéné bi gëna sel ci sa yéré bi gëna ref set ci sa yere am na ñu ne nak yere bu wex lañu gën lañu gëna sopp ndax yerente bi bëggoon nako lool diko sol waye so amul yere bu wex yere bu set da sa yere yi bisu aljuma nang ko sol sol lu taaw bëgg nañ na masuk tibi lal parfum gëtt bu neex dal boy dem julli gi nga def ko mom la yerente bi wax ne ala kulli muslimin al ghusl yawm al juma wa yalbasu bin salih siyabi wa in kana lahu tibun massa min bëgg nañ bépp mukallaf bisu aljuma nga sangu sangu janaba bo paré nga sol yéré bi gëna baax ci sa yéré yi waye nga lal parfum nga lal lu neex dal bëgg nañ lu ñu tuddé at takbiru ilayha ila zihabi ilayha qabla ad-dukhul waqtaha ngay takbir
ay allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ay di tuddu yalla lu beuri ci bis bi di dem ci jumaaji balay waxtu wi bëgg téla dem bi sax balay waxtu wi bëgg nañ ko ñu bayi ko xel mbokk yi bëgg nañ bawul julit bu ne diko def mo tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mani tasala yawmal jumaati ghuslul janabati kep ko xamne sangu nga bisu aljuma sangu janaba ko di sangu janaba bisu aljuma nga dem jëm ci juma ja summa raha fi sa'ati alula faka annama kharaba badana muni kep ko xamne da nga teela dem ci juma ja ci waxtu wu ñeek bi fi dañuy bëgg teela dem juma dafa am jëriñ am ay ngeenel muni kuko def mu ngi melni yaangi saraxé dañuy tuddé ab geleem wa man raha fi sa'ati thaniya faka annama qarraba baqara ki nga xamne moy ñew ci ñaarelu waxtu ba top ci mu ngi ben ku saraxé nak wa man raha fi sa'ati thalisa faka annama qarraba kabsha akhra akhrana kep ko xamne yaangi dem ci ñettelu waxtu wi mu ngi melni yaangi saraxé ab xar kuy mu mag mu amé ay bejjen wa man raha fi sa'ati rabi'a faka annama qarraba dajjaja kep ko xamne dem nga ci waxtu juromel bi e waxtu ñentel bi yaangi melni ko saraxé ab kinar ku jigen wa man raha fi sa'ati al-khamisa faka annama qarraba bayda kep ko xamne nak yaangi dem ci juromel waxtu bi mu ngi melni yaangi saraxé nen kon gis nga bokk yi ni daraaje yi ëppalanté ki ñëk dem mu ngi melni ko saraxé geleem ki ci top mu ngi melni ko saraxé nak ki ci top mu ngi melni ko saraxé ab xar mu goor kuy ki ci top mu ngi melni ko saraxé ginar ki ci top comme nen motax ñuy bëgg aljuma nak téla dem bi mo ëpp tiyaba ba kako mu jëtte fa idha kharaja nak bu imam bi ñëwé nak mu ne hadratil malaikatu yastami'una adh-dhikra bu imam accé nak ma sha allah mu ni malaaka yi nga gis ñu ñëw tew si nak di dégglu tuddu yalla gën fay def waxtaan wa imam di waxtaan ak julli ga kon mbokk li dañu bëgg képp ku ne bis bu aljuma nga fexé nga def ko benen bi ñu bëggat ci aljuma moy salatu ma tayassara min an-nafila 'inda dukhuli al-masjid arba'u rak'atin fa aksar bëgg nañ ngay julli lo mën sa kim katan ci julli nafila bo duggé ci jakka ji ñent rakka ba lu ëpp ñent rakka la mu ne ñent rakka ba lu ëpp ñent rakka kon koku nañ ko bayyi xel amna jëriñ lool ci bisu aljuma kon yoyu lu ñuy bayyi xel la ci nafila yi waye fofu bu fekke nak ki nga xamne nak dafa tardé mbokk yi ba imam ñew ay wax amna ci walu nafila ko ndax imam ñew na di khutba amna ñu wax ci mazhabi yenn borom xam xam yi da so ñew fekk imam mu ngi khutba da ngay julli ñaari rakkat ngay julli ñu gaaw nga nuyu tahiyatul masjid ñew tok am ñu ne dedet ci mas imam malik ñene ñu ni ku ñew fekk imam mu ngi khutba warato nafila ndax yaangi fekke farata ji khutba ji farata la kon bu farata taxawé nafila da fay war ko am mo waral ngay gis ñeneen ni bu ñu ñëwé fekke imam nga khutba ñoom dootuñ nafila tahiyatul masjid nuyu juma jek yépp dootuñ ko def ndax farata gi taxaw imam mi khutba kon loolu nañ ko bayyi xel ñeneen ñu ne dedet so accé rek fekke imam nga khutba ah mën nga julli ñaari rakka yu gaaw nga tok ñaari wax yépp amna ñu andi dalil na ñooñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moni idha dakhala al imam yakhutubu salla rak'atayn khafifayn tahiyat al masjid ñu ni ñoy fekk imam ngi khutba nga julli ñaari rak'a yu gaaw yu oyof ñu bañu guddu ngir nuyu juma ji ndax ne nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom moko mësa wax kenn ci sahaba mi ne nañ nako ndax julli nga mëna ko dedet mëna ko jogal nga julli ñaar rakka ñu ni ila dakhala ahadakum yawm aljum'ati wal imam yaqtu falyarka rak'atayn muni yonenti bi moone bo duggé ci jakka bi fekk imam ngi khutba na nga julli ñaari rakka yu gaaw tagato ñen ni fofu lañ defé sen dalil ne kon dañu wara julli ñaari rakka yu gaaw ñeneen ñi ne dedet yenen borom xam xam ndax khutba ji farata la
té nafila sunna la kon so ñëwé rek da ngay tok bëgg nañ ngay déglu imam bo ñëwé mbokk yi loolu nañ ci bayyi xel bu baax ci bisu aljuma ñu bari dañ ci def ay erreur imam suy xass khutba warato yëngatu warato wax warato def dara bu démé ci borom xam xam sa yoré kuru sax diko yëngal ak di yoré sa lepp diñ ko ay sa yéré sax nga koy yëngal ak muy yëngu tok yoy yépp dañ ko dakk bu imam du khutba dañu bëgg nga déglu imam ndax khat'ul kalam dañ ko bëgg bu imam bi di khutba khat'ul kalam wal abasu nopi bu imam du khutba fo dañu bëgg nga bayiko masul hasa lal ay xeer wala ay bant wala lu nurok mom nahwaha ha ila kharaj al imam muni yonent bi ne bu imam bi genné di commencer khutba ila qulta li sahibika yawm al jumu'ah wal imam yaqtu ansit faqad laqawta bu imam don khutba rek nga jek jek re wax sa ki nga dendal wala kene nako nopi muni yow mi no wax koku nopi sax neena foga taw man wa man laqa fala jumu'ah la kep ko xamni da nga fo nak amato aljuma muni masul hasa imam di khutba sax nga jël sa loxo bi di for ay xeer ak wala lal ci lesef tire wala sa kuru sak wala nek ci lenen yengali sa yire sa bo demé ci borom xam xam yépp dañ ko ay motax fofu ñeneen ñi na nafila ak lepp da nga wara tok rek nga déglu imam khutba bi mi def ndax khutba bi ci julli gi la bok ndax khutba gi moy ñaari rakkay suñu paré julli wat yeneen imam dogo jog nañu julli yeneen ñaar rakkay kon yoy mbokk yi ñu ngi leen koy laaxé bi ngeen bayiko xel bu baaxa baaxa baax amna leneen luma gis nañ ñukoy def waye lolu momit gisuñ ko ci xam xam tane ko luir ñu bayiko xel ñew fekk imam mu ngi khutba yow nafila wo nga ñew tok ñew tok ñew tok ba imam pere ci khutba gi ba mami imam commencé ñaan wara ñu wara taxawal farata nga jog na da ngay nafila koku mbokki nañ ko bayyi xel lool wiru ndax ñaan nga sa khutba gi la bok ñaan gi ci bir la bok kon fofa ken dotu fa nafila yow kay da ngay atta wo ci ñaari atta yi rek ñew nga fekk imam mu ngi khutba julli sa ñaari rakka nga atta wo ci ñeneen ñaar rakka yu gaaw tok nuy jakkaji waye sax bo xasse def ñaar doto defati ben rakka ngir nafila wala nga ñew ci benen ci masab imam malik borom xam xam liñu bu imam du khutba nga ñew rek tok ndax yang ci farata wa kon yoyu mbokki ñu ngi leen koy wax ngeen bayiko xel bu baaxa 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 baax yeneen yi ay ci aljuma bu imam taxawé wara khutba ñu noddu gogu jaay ak ñënd bu xasse iza nudi yene salat min yawmil jumaa'i rek dem leen julli lepp lo wara defat yow dafa haram jaay ma bayiko maçon bi nga doon def baye sa maçon ba da nga doon jàngale bàyyi jàngale ma da nga doon liggéey beneen liggéey bàyyi ko lépp dem uyu ci dem julli ci soo jullee ba pare na nga doog a continué la nga doon def kon yii sopp nañ ko si bisu aljuma aaye nañ yooyu si bisu aljuma ngeen bàyyi ko xel leneen li nga xam ne sopp nañ ko si bisu aljuma yustahabu qiraatu suratul kahfi fi laylatiha aw yawmiha sopp nañ bisu aljuma ñu jàng saar kahfi suratu kahfi ñu jàng ko ci bisu aljuma gi wala ci guddib aljuma gi mbokk yi loolu lu ñu sopp la baax na lool yonent bi nee na man qaraa surat alkahfi fi yawmi aljumaati adaa lahu min annuuri ma bayna aljumaatayn képp ku jàng suratu lkahfi ci bisub aljuma wala guddi gi nee na dina la nekkal leer ko xam ne diggante ñaari aljuma yu yëpp yàlla na defal na leer am na ñu ne nag asru ayat lañ wax ku ko jàng rek baax na fukki aaya si suratu kahfi wala fukki aaya yu njëkk yi wala fukki aaya yu mujj yi wala nga jàng saar bi yëpp mbokk yi ngëneel rek la ndax soo jàngee saar ba sax dafa gën a baax saar bi yëpp jeex macha allah beneen bi mooy iksaaru min assalaati wassalaami ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam bëri lu ñuy julli di sëlmal ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam si bisu àjjuma yonent bi wax na si xadis yu bëree bëri si njëriñu salaatu ala nabi si bisu àjjuma yonent bi nee na aksiru alayya min assalaati yawma aljumaati wa laylati aljumaati bëri leen lu ngeen di julli si man si bisu àjjuma wala si guddib àjjuma fa man faala zalika kuntu lahu shahidan wa shafian yawma alqiyama nee na képp ku def loolu di bëri looy julli si man si bisu àjjuma wala guddib àjjuma man yonent bi dina nekk ki lay seedeel ëllëg may nekk ki lay ràmmul ëllëg ñaanal la yàlla yowmal qiyam am na si beneen sax nee na ku bëri looy julli si man ci yowmal jumaa yowmal qiyam yow yaa may gën a jege kon nañ bàyyi xel julli bisu àjjuma
ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam way ak tuddu yalla jang alquran yeb ndax bes bi mo mel nonu ak iksaru min ad-du'a'i yawmaha bari luñuy ñaan ci bisu aljuma mbokk yi nañuy bari luñuy ñaan ci bisu aljuma yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena li anna fihi sa'atun istajaba man sadafaha istajaba Allah du'a'a wa a'tahu ma sa'ala neena nañuy bari luñuy ñaan ci bisu aljuma ndax amna ci ben waxtu ci aljuma neena kep ko xamni dajé nga gis waxtu woowu lepp lo fi ñaan yalla ta la nga ñaan mu nekk lu tagan lu baax suñu borom dina la ko jox kon bis bobu nañuy bari mbokk yi liñuy ñaan mag ñu baax ñi fo leen fekkon rek buñu ñe suba la aljuma sa alkhamis gudi ñi ngi ci commencé di ñaan yalla aljuma ga ba sa aljuma sa ngon ak aljuma motax nga gis mag ñu bax ni di zikarlo nit ñi bisub aljuma ba gannaaw takusanu aljuma di zikar di tuddu yalla di ñaan ba timis di jot ngir ñu dajé ak waxtu woowu ta waxtu wa wuté dese am ké dañ ko waxtu yi mënuñu xam fu mu nekk dañ ko neub ci bis bi wa motax mu ni inna fi yawmil jumu'ati sa'atun yonenti be wax lolu la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah 'azza wa jalla fiha khayra illa a'tahu ijahu muni amna ci ben bis ci bisu aljuma ben waxtu ci aljuma kep ku dajje ak waxtu woow bepp julit lepp ro ci ñaan yalla ta la nga ñaan mu nek yiw mu nek lu bax nek lu haram lu yalla gërem la mu luddul yalla dana la ko jox kon fofu te wute de ci am amna ñu wax ne annaha ma bayna khurujil imam ila al faraq min as salat amna ñu ne fi imam bi ñewé commencé di khutba ba bañuy jéxal julli yi bañuy julli bay wax salaamu alaykum fofu la waxtu wi nek am ñu ne dedet wa qila innaha ba'da al-'asr am na ñu ne gannaaw takusan la ba timis kon dañ ko neub ci bis bi motax bo xeye rek mbokk yi ku ma ci tuddu yalla di zikar di jang al-qur'an di julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam di saraxé e bolé ko di ñaan ba suñu borom subhanahu wa ta'ala wax la nga dajé waxtu wo nga ñaan yalla kon yi mbokk yi ñu ko doon laye bi rek bokk julit ñu bayiko xel ñu goor goorlu ci bisub aljuma ñu gëna fonku aljuma mbokk yi ñu baña bokk ci ñi nga xamne dañuy doye dil bisub aljuma ndax yoonentibi sallallahu alayhi wasallam wax na leen wax na ki nga xamne bisub aljuma dafa jot nga nekk diko tiaxane do ko topato bu la neexé julit bu la neexé julit ta amo benn ngant yoonentibi neena man taraka jumaa min ghayri daruratin kutiba munafiqan fi kitabin la yumkha wala yubaddal kep ko xamni amo ben ngant ak juma am nga baña julli gi neena dañ la bindal na munafiq nga bindal na nafiq nga ci tere bo xamni tere bi kën duko far te kën duko changer kën duko tiej mu kon nañ baye xel lool waxat na ci benen kep ko xam man taraka salas juma a tahawunan biha taba Allah ala qalbi kep ko xamne yaangi bayyi aljuma amo ben ngant nga bañ ko julli gi ta diko def pour doya dil rek amo la ci dubal yalla neena dina tej sa xol bi dina ko kaste sa dara do tut dug kon mbokki lolu rek ci gatal yu bayyi xel aljuma gi nonu mo ngi leen don la hebir yalla nañu yalla defal jamu nangul ñu lepp luñ ci wax rek yalla ko nek luy jeri inshallah bismillah Oustaz, dama am ay laaj yu ma bëgg a laaj. Kutba lan mooy kutba because nit ñi dañ dee dégg kutba farata la waroo li sunnet mooy kutba yooyu kutba lan la taxawal ci julli waaw mbokk mi li nga laaj ci am na solo kutba jumaa kutba mooy waar nit ñi delloo nit ñi si yàlla waxal leen waaw laaye leen biir jàngal leen seen ab diine ndax aljuma dañ ko def ñaari julli gi ñaari parti la bu njëkk bi mooy xutba gi moom la ñuy tuddee xutba mu ngi taxawee ñaari rakka yu njëkk yi suñu paree ñu def yeneen ñaari rakka yi bu def ñeenti rakka waaw xutba gi nag imam bi xutba dañ bëgg mu xutba nit ñi waxal leen seen wàllu diine waxal leen seen wàllu digganteeg seen borom wala sax bind xutba si li nga xam ne li nit ñi di dund si jamono wala si koñ bi wala li nga xam ne moo xew waxtaan si nit ñi laaxe leen biir jàngal leen loolu la ñuy tuddee xutba te si julli gi la xutba gi bokk moo tax ñu lay waxal yow boo ñëwee bu imam di xutba da nga war a ànd ak yar ànd ak teggin xam ne yaa ngi si julli wax yi ñu la aayeeg jóg beeg yëngatu geeg yépp nga déglu imam def sa xel ci imam li muy jàngale loolu mooy xutba.
ñaareli laacc bi mooy sadax. Dama dee gis nit ñi ñu ngi joxe sadax taymi kutba, imam baa ngi kutba, nit laal la joxal ma sadax, ndax loolu yàq na julli o yàq julli. Ak tamit imam mooy waaja kutba, nga gis ñu ngi wax ne ñu ngi advertise ay ngénte ay yeneen yi si biir julli ji, si biir juma ji, mbaa afta buñ liyee, ndax loolu yëpp dagan na. macha allah waaw li ngay njëkk a laajte comme sarax yi joxe sarax comme li ma la doon jàngal léegi nii bu imam di xutba julit ñi njàng mi moo des ak ñàkk xam diine comme li ma wax nii waaye buñ xasee ba imam taxaw bañ noddal ko ba imam commencé xutba bépp activité bépp yëngatu bu bokkul si julli gi rek dañ ko tere dégg nga léegi may la yonent bi ne imam buy xutba sa nit di wax nga ne ko noppil sax mu ne foo nga te ku foo amu àjjuma dem nañ si téere yi bañ wax ne sax sa mbubu mii bu fekkee dafay lii la xot-xoti nii nga koy yëngal sax di ko def nii fekk imam mu ngi xutba dañ ko aaye ndax day dugg si foo demee si yeneen borom xam-xam yi ba yore kurus wala di jàng wala di zikar imam mu ngi xutba sa ñu ne dañ bëgg lépp loo doon def rek déglul imam nga def sa xel mi si xutba bi ndax yaa ngi si julli ñu bëri dañ koy def ñëw jox la sarax wala nuyu la ñëw fekk kenn muy toog nga jox ko loxo yooyu yépp sax dañ koy tere ñëwal nga toog bu ñu toogee imam a ngi xutba sa jàllantu sàppe yi pousse nit ñi di dem si kanam ak yooyu yépp du tëggin dañ koy tere ndax jullit warta def loolu ndax julli lañ nekk tardé nga ñëw nga fa nga aksi boo ñëwee rek toogal foofu bul nekk di pousse nit ñi pousse mbagg yi nii jéggi ñii dëgg kii loolu yépp dañ koy aaya bokk si tëggini julli ndax xutba gi si julli la bokk te li nga wax nii dafa nekk jafe-jafe bu rëy si juma yi pour dem imam a ngi xutba day mel ne sax nekkuñ ci juma ñee ngay waxtaan ñee ngay def leneen ñii ngay def nee xoolal may la naafila gi ñu wax dañ koy def bu ñu demee ba lay wax ne bu imam di xutba sax bul naafilati ndax si julli nga nekk ndax naafila sunna la te xutba farata la xutba julli bi kon bu ñu demee ba toll foofu te loola jaamu yàlla la waxatuñ nag kii nga xam ne day génnee sarax boo andee sa sarax téyel sa sarax ba ñu julli ba pare nga doog ko joxe li ngay waxaat ci walu yëgle yi def nañ ko aadaat si jàkka yu bëri yëgle gi sax mën na bañ a aay fekkee lu baax la te foofu daje la palaasu daje la boo xam ni nit ñaa ngi fay daje ñu mën fa joxe information yëgal nit ñi ne diw de dafa gaañu dañ koy nangam wala diw de nii na am na ngénte bis sàngam ak bis sàngam waaye nañ ko def waxtu woo xam ni commencé guñ julli wala suñu jullee ba selmbal nga xam ne nag farata ga jeex na ñu doog a yëgle loolu nga xam ne yu baax la ay takk la ñuy yëgle wala ñaanal nit ku néew doole ñu yëgle ko fa wala ku feebar ñu war ko defal ñaan wala ku gaañu ñu war ko defal ñaan wala yëgle fa tak ngénte wala céet mën na wér ndax place ba place la boo xam ni nekkul julli kese rek moo tax mu ñëw fa waaye boo xam ne dañ fay yëgle dañ fay defar ay diggante dañ fay wax li xew si biir nit ñi nit ñi xam dagan na waaye na fekk nag booba jullee guñ imam ñëwagul wala imam tàmbalee guñ farata ga wala suñu defee farata gi ba farata ga jeex ñu doog a yëgle loolu loolu mën na wér incha allah. Beneen bi mooy imam su jiitee raw na la benn rakk beneen rakk bi nga koy fay soo koy fay ci kaw ngay wax ndax ci suuf ngay wax. macha allah sëñ bi laajte nga lu am solo waroon naa see ñëw sax waaye dañoo tënkoon rek comme bisu ajuma boo ñëwee fekk imam man ad rakamal imam rakaatal waxida rek am nga ko képp koo xam ne fekkee nga benn rakka si imam rek am nga julli bi comme bisu ajuma nga ñëw fekk imam julli na fos fos rakam rakam bu njëkk ba nekk si ñaareelu rakka bi seconde bi mooy deuxième rakka bi ñaareel bi nga ñëw fekkee fekkee ko fekkee googu nga fekkee benn rakka boobu am nga ajuma gi yow bu imam sëlmale da ngay jóg nga andiwaat sa ñaareelu rakka waaye da ngay jàng si kaw ndax julli ga salaatul jahri la si kaw lañ war a wax waaye su fekkee ne da nga ñëw fekk nag imam rukoo na ba jóg yow amatoo rakka bi boobu bu imam yàlla yow da nga war a julli tusbaar waaw yooyu ñëwee fekkee ñaareelu rakka imam ba imam jóg rukoo na ba siggi si rukoo yow rakka boobu amatoo léegi yow bu imam pare yow da ngaa war a julli tusbaar ngay julli ndax amatoo ajjuma waaye su fekkoon benn rakka rek nga am si ajjuma gi am nga si benn rakka bu mat sëkk am nga rukoo ak imam am nga benn rakka yow bu imam sëlmalee da ngay continuer nga andi sa beneen rakka waaye su fekkee da nga fekk imam si rakka bu mujj bi imam rukoo na ba jóg sami allahu liman xamida nga ñëw fekkee loola yow rakka boobu amatoo
yow tous bar nga wara dem julli ji ñent rakka tous oustaz benen bi moy ko xamanteni jullim dafa yaaxu ci biir jumaa ji manam dafa def lo xamanteni da yaaka julli ci biir jumaa ji waye mu ngi and ak japp boba naka lay fayé aljuma bobu nonu fekke imam mu ngi ci digg kutba mu naka la koy fayé dal yaaxé aljuma ku dewe nan xam nga amna sata yo xamanteni imam soko suko de suy kutba soko defé sa julli da yaq yaqarna waye su nekké ne sa julli yaquna ci diganté bobu nonu boba noy fayé aljuma bi aljuma su la xasse raw mom aljuma ken mëna ko fayé aljuma bisu aljuma rek juma ji motax ñuy wax aljuma xam nga dama mësa dégg ben ay mo ngi waré mu né comme so défé lo xamanteni bokku ci sarta loy li ci farata bi sa juma yaqku da ngay génné juma ji be ci biti do ra ñëwaat conteneur xam xam ndak lool tamit lu am la o wa lolu borom xam xam dig wa comme luma djublu ci wax bi mo leru lu yakata aljuma ci wa djulli ji comme imam ak nek aljuma comme beug la wona aljuma sula khasse raw wala su khasse yakku bobu meuna tuñ ko tuddi ti aljuma ndax aljuma amatul ok ndax djuma ji nga way sa aljuma ok bokku lan ki def charte bo xamni ci djulli gi dafa yakku comme misal ki nga xamne da doon julli imam nga khutba jappam yaqo wala lenen may day ko mu dem jappi ko wat ñew joye nat ci imam ñew continuer julle dañ ko may mu nit ko jegal lola wa bokku lan ki nga xamne nak comme li nga wax ban façon yaqa bo xamne mo yaqa ju accu moy ko xamanteni comme xale muy def dara mu dor ko xam nga lol day nek ci juma yaqa joon sa juma yaqo wa fala juma alahu wa ak ko xamanteni xale bi mu ngi fo mba kala di ñew mu nuyu ko di waxtaan ak mom fekk imam baa ngi kutba yoy nonu waaw so fofu la lay wax bakkar la ndax bo dige ñu ne dana yaq sa aljuma kon ñu mel nonu presque kon ñi am aljuma lay ma sha Allah bu bari ndax yoy ñu ay yépp dana yaq sa julli ga dana wañi tiyaba ga ndax parce julli lam waron foré nam waron démé dotu ko dem ndax chaahan yoy nga def ci bir juma ja imam nga khutba ya ngi nelaw wala imam nga khutba ya ngi waxtana kenen wa di wax téléphone imam khutba ya ngi wax téléphone yoyu dañ ko téré ndax ñaka tekin la wala bu fekke xamu waye fekke yow da nga xam ba para tay def ko koku mom te julli du fa yaqku da amo aljuma da nga wara sax bo jibé ñeneen borom xam xala wara woy julli ci tak tousbar wa na aljuma duñ ko mëna fay aljuma bu la xasse raw mom raw na tousbar ngeen mëna defati wa yoy lu jara baye xel la ndax lolou di yak sa julli gogou baxul mën nga ci am meru sun borom subhanahu wa ta'ala mën nga ci am lorange bo xamni sa kawla jemaat ngir ñaka teggin gi ngir ñaka wormal julli gi ngir ñaka fonku gi nga ñaka fonku julli gi wa inshallah sa legi man nga tagoto nga ñaax nit ñi tamit ci seen diine waaw di ñi waxaat rek di santat yalla di jéggalu mbolem julit lepp njumte go xamni amna ci walu di wax ci walu xam xam ñu xamne dooma adama mom matul waye lepp lu ci rafet suñu borom la subhanahu wa ta'ala ak baxam kon ñu ngi ñaan yalla dal yalla ñu yalla dimbali ñi wax luy jëriñ té ñi ñi waxal momit yalla na yalla dégg lo leen li jëriñ leen lo rek ma jublu way kon ñu gëna goor goolu suñu walu tiini gëna fonku suñu walu tiini surtout mbokk yi julli nga xamne moy ñaarelu fonki islam képp ko xamni yang koy taxawal yaangi taxawal tiina waye képp ko xamni yang koy doye del wala bayiko nala woor ni rek fa kadda hadama tiini yaangi mabbu tiine yaangi yaq tiine waaw julli dal mom lañuy xamni julli bi fonku ko boko fonké insha Allah te lepp bax waye soko fonku mbokk yi sa dara bu bax kon nañ ci gor gor surtout bis bi ñu wa aljuma ndax benn bis la ci semaine bi su la xasse raw rek raw na la kon ngeneel yi ci nek ni mbokk yi ñu ci gor gor ku xamul na nga laccé fofu lay ñëwé li ñi jang moy képp ko xamul ku xamul fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun quran neena su ngeen xamul dal laaj leen ñi xam kon mbokk yi sa mbokk sa walu diine so xamul demal nga set ku xam oustaz yaangi fi borom xam xam yaangi fi imam yaangi nga laaj leen seen ti sa tiine pour wosu la haya fi din lo xamuti diine demal nga laaj ci ko kon nañu gor gorlu ci walu diine ñu
ñaax ci suñu jabot yar leen ci ah li ci def ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla defar suñu mbir zahiran wa batinan bi jahi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki setan gati betay miso khamsa dine la moy oustaz cheikh amati jane si talindim fi ño len amalon emission bi ci Skylink TV kep ko xamanteni bëgana sponsor emission bi man ngeen contact oustaz ba ngeen contact Skylink pour ngeen man am yenen ak yenen ak yenen ci walu diine ji inshallah rabbi oustaz bamtu watal nambay ñu fa nek 7264942 3985514 wa number yoy la bamtu atal ko gay degal 7264942 3985514 wa number yoy ngeen di contact ba ngeen contact Skylink TV 2946660 ba 3074546 bo len ci li rek bo len ci contact rek dañ nañ ko jot inshallah rabbi ñaarel bi moy pour dolel télé bi tamit ngeen subscribe like be pare share len né tamit ngeen def comment inshallah rabbi ngir ñu man len indi yenen émission because télé bi télé bu bes la media bu bes la dal fum nekani amagu dole way nak ñu ngey jëm luñ man ngir askan yi am sen am luñ ci bëggu moy ci walu information ci walu diine ci walu protect ci walu lepp dal inshallah rabbi même si school si sa dañ fa dé dem inshallah rabbi na ngeen ñu dolel jëre ngeen jëf sallallahu alayhi wa sallam neena ko fonk julli juroom bis bo duggé bammel yalla dana la musal ci mbugalum bammel ñe sen bammel di xat ben way ndaysan te dana ñew ci kanam sax insha Allah wa jo xamne dafa am seureum bu genn aduna biñu ko defare ba agal ba denc ko yere yim solon amna ay piyesam ay papiyam yu ci nekkon wad ci bir bammel bi ñu sulale ko bi mbokk yi ñibé mu dem xol xol gisuko mu xamne kayitam yoyu dañ ko sulale mu ñew sulli bammel bi waye bimu ko sulle la ko ñëk tital dafa fekk bammel bi safara way tak ci bir bammel bi mu tit sulat daw ci ak yaay ci ne ko yaay lu xew tit yaay ji ne ko lu xew mu ne ko sama ay pièces dafa desone ci bir bammel bi ma demone sulli bammel bi na ko récupérer waye lima gis ci bir bammel bi daf ma tital safara way tak la fa fek mu ne ko xam nga luko waral moy sa sœur bi genn aduna bi mu nekké fi daf dan ci xane julli daf dan doyo del julli waxna ba tay waxna guddi waxna beccëk sañse moko gënalon lu mëna am waye julli ken mënu ko ko won deflo bokk yalla ñu yalla musal yalla ñu yalla musal ma ngi adresser samay sœur ma ngi adresser samay cousine ma ngi adresser samay doomu jigen ken téré wu len ngeen sol lu bax ken téré wu len ngeen bëgg aduna sañse li xalé di wax défar ba mu bax waye lepp na téggu ci diiné lu ngeen mëna def rek na ngeen jittal julli su julli jotté julli yagul mbokk yi tabarakallah ya ngi xey suba ba ngon yalla neela demal napil rebbal jaayal jëndal na pilote yi piloté deng na chauffeur yi dawal deng na lepp dox jaay kat yi nañu jaay togu len lu neex su ngeen bëgge waye dal lima bëgg moy su waxtu julli joté rek julli man awma lumay jariñ man sen borom yalla ghaniyun hamid la cey bayiko ci jariñ ci suñu compte lay nek suñu julli wul lan lay wañi ci nguru yalla da yalla nek na fi ay at na ay ati ati at lu ken xamul ta doomu adam amul sax bay julli
kon julli lan lay jariñ yalla ñak julli lan lay wañi yalla ñun lay jariñ ñun la yalla bëggal yiw dagam ci walu aduna rek sa patron bi lay yilif yeen say mu tek la lu metti metti lo xamne da nga nan sax li attanumako mais contrat bi la li ak mom ci walu liggey da na la exiger nga na ko def waxantuma lak na contrat bu mag bi nga xamne mo la liye sa digënté sa borom